xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD avocat wu Jérôme Bandiaky yi fësal nañ akub xibaar gu yees jëmale ko seen client bi si li ni mel avocat wu Jérôme Bandiaky yi ne kookee di Jérôme Bandiaky ñoo ngi ko jàppoon ci réewu Sénégal le 24 septembre 2024 di ko doon toppee détention illégale d'armes à feu di ko doon toppee escroquerie waaye tamit di ko doon toppee usurpation de fonction. ñoom ne si base yooyee lañ jëloon seen client bii di Jérôme Bandiaky daal di koy placer sous mandat de dépôt ba noppi daal di ibbi akub instruction jëmale ko ci mbiram. maanaam ñu ibbi ay enquête di lëj mbët ko seet ndax kookee di Jérôme Bandiaky luñ koy tiiñal ba daal di koy teg ci ndoddam moom moo ko amal waaw wala déet. nee nag ginnaaw ba enquête yooyee wëyee ba daal di jeex te kookee di Jérôme Bandiaky daal di toll ci juróom benn weeram ci biir kaso bi ne lu waroon doyen des juges bi nga xam ne moom moo ko tegoon loxo moom moo doonoon mu daal di jël ndogal daal di may kookee di Jérôme Bandiaky akub liberté provisoire. waaye ñoom ne luñ daal di nemmeeku rek moom mooy que ne dañoo daal di jëlaat beneen charge daal di koy teg seen ndoddu client bi di Jérôme Bandiaky di ko toppee trafiquant d'armes. te ñoom ne li ni mel nuñ ko tegee seen ndoddu client bi di Jérôme Bandiaky amul ay preuves formelles yu war a daal di sabab ñu daal di koy toppee trafiquant d'armes ci réewu Sénégal. ñoom ne nag nguuru réewu Sénégal ak yoonu réewu Sénégal dañoo nekk di jaay doole seen client bii di Jérôme Bandiaky ndax dafa jege woon président Macky Sall te ñoom ne li ni mel rek moom moo sabab ñu daal di koy téye daal di koy tëj ci kaso bi. waaye kookee di Jérôme Bandiaky ginnaaw ba mu fa defee juróom benn weer lu waroon justice su réewu Sénégal moo doon ñu daal di koy bàyyi daal di koy may akub liberté provisoire. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.